mbokk yi xarit yi salaamaaleykum ginnaaw bi ñu leen nuyoo dañuy am mbégte bu baax a baax ak contentement ñëw yéen seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV. tey nag ñëwaat nañ seen deuxième numéro muy chronique yi nga xamante ne moom la leen ñuy defal chaque jour. bokk na tey ci mbokk yi tey seen émission taxaw seetlu li ñuy fas yéene waxtaanee tey muy gis nañ ni tey Sénégal divorce yi fi am dafa bari mu nekk loo xamante ni lu doy waar la ndaxte. bi ñu xoolee constat bi ñu def mooy dañoo gis ni sëy yi nga xamante ni tey ñu baal ma sax moom lu nga xamante ni suñuy waajur yi noonu lañ daan sëyee ak sëy yi nga xamante ni moo am tey dafa am différence bi ci am ba tax na mu waral tey divorce yu bari mooy nekk tey suñu première partie. waaye suñu deuxième partie bi nga xamante ni tey mbokk yi xarit yi moom la ñuy fas yéene waxtaanee tey mooy gis nañ ni tey Sénégal dund bi dafa cher trop dafa metti lool. ndaxte tey yaar na bu ñu xoolee actuellement ni foo laal dafay metti rawatina dund bi te nag bokk na si ñi mu gën a sax bu ñu xoolee si ñi mu gën a metti mooy si ñi nga xamante ni tey mooy ñi nga xamante ne amuñu dara. tey Sénégal mooy dëkk bi nga xamante ni tey ba ñu seetloo saa yu ñu yokkee dara même bu ñu nee wàññi nañ sax dañuy seetlu ni duñu wàññi xam nga mu nekk loo xamante ne lu doy waar la mooy nekk tey suñu deuxième partie. waaye li ñuy def rek mbokk yi xarit yi mooy dañoo bëgg fas yéene dugg ci première partie bi muy divorce yi nga xamante ni seetlu nañ ni dafa bëri lool fii ci Sénégal mu nekk loo xamante ni lu doy waar la. lan moo ko waral tey divorce yi bëri ndaxte yàggul dara boo leen duggee ci page IM Télé am na benn kilifa bi nga xamante ni defoon nañ ak moom émission ci wàllu mbëggeel ak tas yi nga xamante ni gis nañ ni dafa bëri léegi moom li mu ñu waxoon mooy mbëggeel amul. moom daf ni amour existeetul tey ci àdduna bi ni muy doxee ñu wax ko lu tax mu ne parce que tey bu ñu defee constat moom ci boppam Serigne Mor Ka ñu koy nuyu di ko ziar bu baax a baax bokk ci fi nga xamante ne moom mooy ci waa Siwal moom daf ni ñu bu ñu xoolee tey ñu seetlu dara mu ne xoolal tey sëy bu njëkk ba sa papa wala sa yaay dala daan wax demal sa kër tantey diw nga xool sa doomu nijaay diw wala sa doomu tantey diw boo leen xoolee nga xool ci kan nga ci bëgg nga takk ko mu ne xoolal bi nga xamante ne xale bi danaan déglu ndigalu waajuram mu sant ko loolu mu dem xool ci kër ay tantam wala baayam takk fa kenn mu ne xoolal ci jamono ji nga xamante ne doom si lay déggal waajuram mu digal ko ne ko takkal doomu diw mu takk ko mu ne xoolal sëy boobu ak ñi nga xamante ni tey nee nañ xale yi dañ leen di bàyyi ñu bëggante ba takk mu ne xoolal boobu léegi ban moo si ëpp ay tas te bi ñu defee constat boobu gis nañ ni ni sëy yi di tasee léegi moo ëpp fuuf parce que bu njëkk ba bi ñu xoolee tey suñu jamono suñu ay yaay suñu ay bàjjen suñu ay maam ñoom dañ daan sëy bi day am benn défi boo xamante ni da ciy nekk mooy dinaa sëy ci kër sama défi mooy fexe ba jur fi doom soit ëllëg ma maye ko wala ëllëg ñu maye ko soxna tey nag dafa am benn loo xamante ni nag tey li ñuy gis mooy gis nañ ni tey mu ci wàllu ku góor gi muy ci wàllu ku jigéen ki ndaxte jamono dafa toll foo xamante ne tey sëy yi tey léegi ku góor ki amatul yërmande ci ku jigéen ki respecté tul ku góor ki mu nekk loo xamante ni tey lu doy waar la ndaxte tey yaar na bu demee bañ ne sëy jaamu yàlla la ñu gis ne jaamu yàlla boobu nga xamante ni tey suñu borom daf ñu ko sant ñu gis ni tey ni ñu koy takkee du am weer wala du am at mu tas kon foofu war nañ fa def taxaw seetlu ñu toogaat xool lan mooy problème bi ndaxte tey dañ koy wax jaamu yàlla amul dara lu ci yomb ci li may njëkk a ñëwee mooy ci ku góor ndaxte góor yow lañ ne may nañ la soxna parce que damay faral di dégg lu bëri ñu naan boo nekkee jigéen ngay sëy ci kër da nga war a muñ déedéet kàddu boobu dama koy bañ man sëy ku góor moo war a muñ man pour man sëy góor moo war a gën a muñ ndaxte jigéen boo nekkee moom dina la def lu la metti yow ku góor ki di nga ko def lu ko metti mais foofu yow ku góor ki yow yaa war a xam ne yaay kilifaam yow yaa ko war a fexe di ko orienté di ko teg ci yoon pour moom muy mën a tegu ci yoon bi nga bëgg a teg mais dañoo gis sëy yi léegi violence bi da cee bëri lool te yaa naa violence taxul woon jug sëy parce que dama dégg soxna mami bu Télé Futurs Médias suñu yaay jooju ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax mu ne bu demee ba lex bi nga xamante ni ay loxo moo si doon jaar ñu koy raay bu demee ba lex boobu ay dóor di si tew rek problème am na kon li ñuy wax foofu rek mooy nit ñi nan defaraat jikko yi
ndaxte xolu doomu aadama moom mooy poussé mu dem ba def loo xamante ni ëllëg nit ñi dañ koy xeeb wala ëllëg nit ñi mere ko ci. muy lan mooy tey nit ki munoo leen nekk si biir néegu sëy te problème du am, amul benn néegu sëy bu amul problème, mais problème bu mu mënti doon man jàpp naa ni dañ ko war a mën a régler. ndaxte daan gis sax bu njëkk ba nga gis papa ak yaay ñu nekk si néegu sëy yow sa bopp question bi ngay njëkk a posé da nga naan est-ce que ñii am nañ problème. Pourtant am nañ problème, mais seen problème dinañ ko régler ba nga xamante ne seen benn doom du ci teg seen bët, même bu dee wax ju ñaaw la sax duñ ko mës a taxaw di ko wax si seen i kanami doom ba seen i doom di ko dégg ba muy am loo xamante ne dañ ko ciy jàng. Yow question bi ngay posé mooy est-ce que ñii mës nañu am problème, fekk mës nañu am problème, mais dafa am ni ñu organiser seen vie ba nga xamante ne même bu ñu amee problème sax duñ ko xam. En tout cas li ñuy wax mooy nit ñi nañ defaraat jikko yi. suñ ñëwee tamit si xale yi jigéen yi mooy jigéen nañ fàtte ni góor bu la takkee jaamam nga. suñ nee jaamam nga nag mooy waxuñu la nag mooy lu ñëw rek da nga ko war a teg ci kawam, déedéet da nga war a tarbiyu sa jëkkër. bu ne laa demal nga dem, bu la teree ne la toogal nga toog, bu la naa waxal nga wax, bu ne la bul wax bul wax. lu mu la sant da nga ko war a def, parce que tey ci loolu noonu ngay mën a amee ay doom yu barkeel. ndaxte nag barke bàyyi loolu bu ñu ko fàtte, parce que ñu bëri parfois dañuy wax yaay dëgg la suñu yaay mun ñu leen fay, ndaxte yaay fi mu jaar ak doom kenn mënu ko fay, waaye bu ñuy fàtte ne barke mi ngi ci papa. te barke boobu mi ngi njëkkee ci yow mi nga xamante ni tey yow yaay nga njëkk ko jox sa jëkkër ba nga xamante ni say doom bu ñu gisee ni ngay comporté woo par rapport ak seen i papa sax ñoom seen bopp si comportement boobu ngay comporté woo seen sa borom kër, say doom sa la ñuy tegu ñoom. En tout cas li ñuy mën a wax rek mooy nañu gën a xoolaat taxawaay yi, ndaxte bu demee ba ñu ne tribunal cas de divorce yi ñu gis si 2021 bii nii dafa jéggi dayoo. loolu war nañ taxawaat ku si nekk xoolaat sa bopp, xool ban yoon nga war a mën a jaar. ndaxte ñaaw na tey si jigéen ñu lay konteel ay jëkkër, mais ñaaw na également aussi tamit ci góor ñu lay konteel ay jabar. même bu fekkee sax dëggaloo góor yàlla may na la nga takk ba ñeenti soxna, waxuñu ñeenti soxna, mais góor goo xamante ni da ngay takk di fase di takk di fase bu yàggee gaaf lay doon ci góor. jigéen bi nga xamante ne aussi tamit da nga nekk si néegu sëy ñu lay konteel ay jëkkër, dëgg la sëy yàlla moo ko tudd, mais daganal na ko noonu comme ni mu fasalee comme ni mu daganalee fase, mais même bu ko daganalee sax yàlla bëggu ko, xam nga. kon li ñuy ñaan rek mooy muy jigéen muy góor nañ gën a xoolaat li nga xamante ni noonu la ñuy jëflantee ci néegu sëy yi. ndaxte bi ñu xoolee mooy compréhension amatul, ku góor ki yërëmatul ku jigéen ki respecté tul ku góor ki. te sëy bu demee ba ku jigéen ki respecté tul jëkkër amatul yërmande ci jabaram rek, kon problème am na. lu ñuy wax ñu delewaat suñu xel ci suñu borom xam ni sëy jaamu yàlla la. sëy mënul dëkk di neex, day neex tey suba mu naqari, mais bu leen yàlla dénkee ay njaboot tamit ngeen muñ xam ne tey coono boo fa mënti daj bu yàlla dogalee nga yar say njaboot rek, say njaboot bu ñu màggee tekki mën nañ la jàppale. En tout cas mbokk yi loolu rek lañ amoon ci li ñuy wax ci commentaire yi. képp koo xamante ni mën nga si andi sa contribution mën nga ko ci andi, ndaxte waxuñu ñoo gën a xam ñëpp, mais suñu xalaat rek la ñuy joxe, parce que gis nañ constat bi ñu def mooy gis nañ ni tey tas yi dafa bëri te yàlla nañ si yàlla musal. waaye ñuy waxaat rek ne yéen ñi nga xam te yéenee borom kër yi rek nekk góor ñi gën leen comprendre jigéen ñi, ndaxte tey jigéen comme ni ñu koy faral di waxee rek, tey bu ñu jëlee nit ñoo ne dañ la koo may rek yaa naa loolu sas bu rëy la. kon góor ñi nañ gën a comprendre daal jigéen ñi, mais jigéen ñi également aussi tamit ñu gën a respecté waat seen jëkkër yi, ndax tamit góor moom amul lu du kàddoom, te kàddu boobu boo ko xañee rek yaa na problème day am. loolu daal la leen andi woon, waaye bu ñu ñëwee tamit loolu la leen andi seen première partie. waaye bu ñu ñëwee si deuxième partie bi mbokk yi xarit yi ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante ni tey gis nañ ni lu metti la, gis nañ ni loo xamante ni tey lu diis la, muy gis nañ ni tey Sénégal dund bi dafa cher lool. parce que démb rek am na ku ma koy wax mu ne ma sa prochaine chronique bi ngay def bëgg nañ nga wax ci dund bi, xam nga. ndaxte dund bi gis nañ ni tey Sénégal dund bi dafa metti lool mbokk yi Sénégal dafa metti lool. li may wax nii nag ki nga xamante ni tey weer bu dee xëy na mi ngi fayeeku lu duun ci poosam du ko mën a yëg, mais bu ñu fàttali ni Sénégal ñi ñàkk moo ëpp fuuf ñi nga xamante ni dañoo am. tey da ngay gis suñu benn yaay bi nga xamante ni tey cere lay jaay guddi pour mën a xëy dundal njabootam. da nga gis koo xamante ni marché lay xëy di dundal si marché boobu muy xëy wala muy jaayi jën ci lay dundal njabootam. yeewul fajar nga xool suñu yaay yi
ni ñuy kër-këree si car rapide yi ñii ñi ngi dem marché ñii ñi ngi jaay jën loolu lépp pour gën dundal njaboot yi kon foofu li ñu ciy waxaat rek mooy état Sénégal ñoom la ñuy interpellé parce que aussi tamit lépp si seen loxo la tegu nañ gëstuwaat askan wi parce que tey ki nga xamante ne ay milliards la géré kooku bu ñu doon jaay sax benn kilo ceeb bu ñu ko doon jaay 100 000 francs sax moom mu géré ay milliards wala ay millions du ko yëg mais nañuy bàyyi xel ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo nekk si suuf nañuy bàyyi xel ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si suuf Sénégal dafa metti lool problème bi daf fi bëri lool te tey li gën a metti mooy tey da ngay dégg tey bu heure politique jotee rek da ngay gis politiciens yi dañuy accaparer dëkk bi mais fàtte ñi nga xamante ni tey ñooñu seen loxo jotul seen ginnaaw te lii gën a metti ba mettiwaat mooy da ngay gis nit koo xamante ni bu añee bu ndëkkee pour mu añ sax problème la wala bu añee sax pour mu reer problème te loolu dafay exister Sénégal dafay am wallahi dafay am mais pour nga toog dëgg sax ñi nga xamante ne tey ñoo nekk su nguur gi ñuy bàyyi xel ñooñu noonu nga xamante ni ay doomu aadama lañ bu élection jotee dañuy am confiance yéen jox leen seen kàddu pour ngeen jàppale leen ndax situation yu ñuy dund métti na métti waaye boo xamante ni tey ñoom parce que tey gor mënul fu nekk mu dem fa di fa ñaan gor mënul fu nekk mu taxaw kàddoom di ko fa waaye ñun ñi nga xamante ne tey yàlla may na ñu am opportunité jàkkaaroog caméra jàkkaaroog askan bi jàkkaaroog ñi nga xamante ne tey ñoom la yàlla dénk réew mi di leen wax ñu leen di dégg li ñuy ñaan mooy nan gën a gëstuwaat askan bi jeunes yi waxoon naa ko si chronique bii passé jeunes yi amul benn jeune bu bañ liggéey parce que tey mënoo yeewu ci kër nga gis sa papa wala sa yaay amul dara nga taxaw nga toog di leen xool loolu mënul nekk gor du def loolu mënul nekk dafa fekk ne amoo ci loo jàpp tey bu ñu gisee tey jeunes yi nga xamante ne tey dañuy dugg si clandestin immigration clandestine bi nga xamante ne dafa taxar naa si mooy jeune bi nga xamante ne tey dafa jàng am diplôme wala jeune bi nga xamante ne dafa toog amul dara mënul def dara léegi benn risque rek lan la mën a def mooy dinaa tekki soit ma dund wala ma dee dinaa tekki te bu ñu demee ba dëkk tollu foofu rek problème am na c'est parce que jeunes yi amatuñ ci yaakaar te pourtant nag jeunes yi war nañ mën a am yaakaar ci dëkk bi xam ne ñun ñëpp fi lañ juddoo fi lañ màggee fi lañ yow war nañ fi mën a tekkee mais ci kaw ñi nga xamante ne yéen ñi nga xamante ne yéen ñu jiite ngeen jox ñu benn espoir ngeen wax ak jeunesse bi ngeen wax ak nit ñi ne leen dinañ leen jàppale mu bañ a yem ci wax kese mais mu ànd ak jëf ndaxte tey yàggul dara ana projet yi ñu waxoon fii ne dañuy jàppale ndaw yi pour ñu liggéey projet boobu biñ ci waxee lañ ci pare kenn dëggaatu ci dara mu nekk loo xamante ne ay problème kon li ñuy waxaat ñu interpeller ñi nga xamante ne ñoom ñooy gouvernement bi nañu wàññi wax ji te jëf ndaxte tey Sénégal bu élection jotee 10 000 francs yi ngeen di jël di ko jox nit ñi mais ki nga xamante ne dafa am problème réel wala dafa am problème ndékki mais kooku boo ko joxee 10 000 francs da koy jël parce que dafa sës parce que bu ko jëlulee du dund kon li ñuy wax rek mooy dañ leen di ñaanaat lillahi wa rasul ngeen gën a jàppale waat jeunesse bi gën a jàppale waat gëstuwaat population bi ndaxte Sénégal métti na te Sénégal yàlla dogal na fii lañ dëkk fii lañ am yaakaar te fii la ñuy ñaan tekkee te yaar naa esprit bi may waxee ni yaar naa jeunes yu bëri esprit boobu la ñu am nit nag pour nga am yaakaar sa dëkk ñi nga xam te ñoom ñooy njiit ñoo lay jox espoir pour nga mën a am yaakaar sa dëkk ne di nga fi tekkee kon daal li ñuy wax rek mbokk yi foofu la ñuy yemalee li nga xamante ne moom mooy chronique tay bi di leen wax rek mën ngeen bind seen i commentaire par rapport ak li nga xamante ni dégg ngeen ko tey ci li nga xamante ne moom mooy taxaw seetlu bi ñu leen ñu jox dig daje ba suba incha allah waaye bu leen fàttee rek di abonné ci li nga xamante ne moom mooy surtout IM Télé bi mën jox dig daje ba ñëw incha allah jaajëf